Timba parce que c'est à suivre les adversaires les plus aguerris, les plus féroces, tels que les contingents dissipés, la volupté et le plus curieux. La délice satanique de telle pression, la chanson Maïdan, traduisée par Baï, vous avez remporté la palme, interprétée par Al-Hadi Maïdon de Maïdan. C'est dit Aboubakar Danga. Aman Habib Maramoula Tia Yarawari. Nena ko wat nako ci borom arif ni ñi way ñepp ñi tag ñepp jar nañu tag way ki nga xamanteni moy serigne tariikha bi ki nga xamanteni ni moy serigne serigne ci ki nga xamanteni ni moy khalifatul khulafa ki nga xamanteni ni bu daayira amé ba ñepp mëna formé daayira ci yenen tariikha ye gëna serigne babacar sila ki nga xamanteni ni bu dul won ak mom kenn du deg ñu naan khalifa mom serigne babacar si kon ku fi ñu tudde khalifa tay kon war nga ko sagge kan moy serigne babacar si radiyallahu ta'ala anhu moy ki nga xamanteni ni ginaaw Serigne Hadji Malick mo taxaw ci ginaawam ba kepp ku doon fonto mo do mu yëkëti ba ci kaw ruut ci suuf mu boole noni bopam ak noni diine ak noni mawdo mom Serigne Babacar Sy mu ne xelu ñew wala xelu ñew ko am xel di nga top ci ginaawam ñew ko amul xel nak mu jaar ak yow ci rukku dal di lay lapp nena bo beugé xam numéro kër gi isnani wa arbauna khus yappal khus jëlal zakal adad bobu len lim le numéro ti dari bu fekkante ni izaru dari ila dum tal manan yegi ñu wiro ay tayngam ka ci ci gam mo do ci mo ko fi Sa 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 sa